internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënku xibaaru tey jeudi 25 juin 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru tiis bi dal ci kaw Sénégal muy génnuk àdduna kii di Pape Malick Sy nekkoon porte parole bu Tivaouane moom nag mu ngi gaañu tey ci jeudi bi ci fii ci Dakar rédaction SeneInfo nag mu ngi présenté kon di jébal njaalam di wax njaalam famille Sy ak it Sénégal gi yëpp. ñuy ñaan itam suuf sedd ci kawam bu ñu ñëwee nag ci xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus Sénégal amaat na benn nit bu faatu te li ko sabab kon di jàngoroy coronavirus loolu nag day yóbbu ci 94 limu nit yi nga xam ne kon faatu nañ te mbas mi sabab ko bésub tey bi ñu def 985 tests mu am ci 104 yoo xam ne dañoo positif 75 yi di ay cas de contact suivi mais maanaam ñoo xam ne am nañ jàngoro bi ba noppi ñoo ko jot a wàll ay nit am na nag 29 cas de transmission communautaire muy wàll yooyu nga xam ne day am si biir nit ñi te sax duñu xam wàll yi nan la amee ba léegi ba sub tey bi 90 patients yu hospitalisé woon ñoom bi ñu leen contrôlé dañoo négatif ko ñooñu wér nañ amatuñu doomu jàngoro bi wante am na 24 cas grave muy ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa sooxe loolu ba sax ñoom ñu ngi réanimation bi fi jàngoro duggee nag ba sub tey bi Sénégal compté 6233 cas positifs mu am ci 4162 yoo xam ne ñoom wér nañ 94 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk nii am na 1976 yoo xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi. jàngoro yi coronavirus nag di Covid 19 laal na bu baax a baax lii di nguuru Sénégal ndaxte président Macky Sall sax moom fi mu nekk nii dafa quarantaine boppam gannaaw bi nga xam ne dafa jokkook kon koo xam ne dañ ko testé positif. président Macky Sall kon donte moom président Macky Sall testé nañ ko négatif il faut que mu observer 14 jours yi nga xam ne moom la technicien de santé yi recommandé daal ngir képp koo xam ne kon am nga contact ak ko am coronavirus. ba léegi lu ñeel jàngoro coronavirus jëm ci nguurug Sénégal daa am ay ñoo xam ne daal dañoo bokk ci famille Mbaye Ndiaye muy jabaram ñaari soxnaam yoo xam ne ñoom daal dañuy daal lànk ci lu jëm ci protocole sanitaire xam nga képp ko am jàngoro coronavirus dafa am ay protocole sanitaire yoo xam ne war nga ko topp waaye daal bu ñu sukkandikoo gis suñu confrères yi nga xam ne ñoom ñooy sur le terrain point sn nee nañ daal ñaari soxnaam Mbaye Ndiaye yooyu daal dañoo bañ ne duñu génn kër ga pour dem ci centre isolement bi ñu ne it ñaar ci ay doomam ñoo xam ne ñoom ñu ngi déjà ci centre isolement ñoom nag dañuy menacé fi mu nekk nii neen daal dinañ jóge foofu la ci centre isolement ba pour dellu seen kër ñuy fàttali ne Mbaye Ndiaye ministre d'État Mbaye Ndiaye moom ci boppam testé woon nañ ko ba mu positif. kii di député Yaya Diallo nekk député socialiste bokk nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom si boppam sax moo yëgleel boppam ne dafa am jàngoro yu coronavirus mu ngi ko yëglee ci page Facebook am. te it nee na mu ngi woo ñii di sénégalais yi daal ñu respecté bu baax a baax lii di mesure barrières yi. ci Afrique nag tolluwaay jàngoroy coronavirus ba démb ci àllarba bi daal continent bi mu ngi amoon 324 524 cas confirmés mu am ci 154 320 guérisons mbas mi jot na fee faat kon war a bokk sabab na fi faatuk 8621 personnes dëkk yi nga xam ne ñoo gën a sonn ci mbasum coronavirus fii ci Afrique du Sud la mi nga xam ne mu ngi am 106 108 cas Égypte topp ci am 58 141 cas Nigéria topp ci am 21 371 cas Ghana topp ci am 14 568 cas Algérie topp ci am 12 076 cas àdduna wërngal képp nag jàngoroy coronavirus laal na fi 9 440 535 personnes mu am ci 4 764 577 yoo xam ne ñoom jot nañ see wér wante nag am na 483 207 yoo xam ne ñoom ñàkk nañ ci seen bakkan États-Unis nekk di Amérique ñoo wéy di gën a sonn ci mbasu coronavirus bi la ñoom sax fi mu nekk nii lu toll ci 2 427 098 personnes jot nañoo am foofu jàngoroy coronavirus mu am ci 747 178 yoo xam ne ñoom wér nañ ci wante nag am na 123 740 yoo xam ne kon faatu nañ foofu ci États-Unis te li ko sabab di mbasum coronavirus. lii leen tey ci ay xibaar rek di leen jaajëfal seen teewlu di leen jox dig daje ëllëg. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.